asalaamaaleykum wa rahmatullah bokki Thiès bokki zone nord rawatina fii ñu taxaw ci Jumaay Thiappong di quartier boo xam ne bii buñ doon ko dakkal tey dañ naan quartier yi sunu baay Jéeri Saw boole ci ñu sos jàkka ji moo jënd jàkka ji muy bërëbam jox ko yàlla jënd armeel yi jox ko yàlla ba julliti yàlla yi fi dëkk tey yëpp képp ku man ci jumaa ji ngay ñëwee defee say waxtu juróom ajjuma ñu ko fi julli ku yàlla dimbali it ba yàlla def la gën ci yow kenn du wàll yaan fenn armeel yaa ngi nii mu sampal ñu fi samput gas teen ngir quartier bi mën a dund ci am ndox man nag ku ma fekk ñu ni Mbaye ngay wax Thiappong dan naan lan la mooy bi ma yàlla dimbalee ba may wut kër fii la ma yàlla sédde ma juddoo taaxi kaw yoroo taaxi kaw màgge taaxi kaw waaye it defe naa lépp loo xam ne jëm na ci wàllu développement jëm ci wàllu organiser quartier ba mën a dox ci wàllu jigéen ñi ak góor ñi def naa ci sama kenn lay kàttan ba yàlla xëcc ma nag indi ma fii Thiappong ma toqu si fii bi ma fi toqu see jumaa ji ñu gis tey jàkka bu ndaw la woon sunu baay Jéeri def ko fi ngir defi joxe ay waxtu juróom ak njabootam bi ñu ñëwee yokku nañu ko ba def ko jumaa waaye maa ngi wax ni la ma waxoon léegi mooy kenn ñu musuñu fee fekk bu mel nii ci liggéey boo xam ne bi ñoo ngi koy def fii ci quartier bi te ba ma jógee Màkka dama ni man yéen samay bokk ak waa taax kaw yéenay samay gan Thiappong gii ñooy samay bokk ñooy samay dëkk kon ñooy recevoir samay gan te loolu it laa gëm ba tey waaye defe naa ni la ma def taaxi kaw muy ca jàkka ya ca jumaa ya ca daayira ya ca daara yi ëlbatiku ba doon fa président ASC ñu toog 11 ans yoo xam ne mënuñu dem final ma ñëw yóbbu cadet final yóbbu senior final yàlla defal ma ca ndam ma ñëw toxu fii kon tey lu ma defoon taax kaw yaakaar naa ni war naa fexe ba ma nit développement boobu am fii ci quartier bii moo tax ñu indi sunu mag sunu xarit sunu dëkkandoo du ma tagg kenn de ndax yàlla dimbali na ma waaye kii bu doonoo ndeyam waxuma la bàyyam waaye bu doonoo ndeyam rek war naa mën a taxaw zone nord soutenir zone nord ba xel yëpp dal ndax ku xam ndeyam xam ko ci jigéen ju mën góor liggéey ñaq jariñu waaye loolu la tàggat ci ay doomam Omar bu ko neexoon dem tëdd këram ni yàlla suturaal na ma waaye naqar wu mu am ci zone nord ci taxawaay bu mu taxaw ñun amuñu maire damay wax léegi ci dëj ba léegi bi may jël kàddu mu woo ma joxe kàddu gi de bàyyi Amar kaay jëlal ma kàddu gi dafa am ku kilifa dafa maa woote fu mu wuy ji ko ndax fu mu jógee sori la ko waral mooy jëfam ak jëmmam ak it lu ko nit gën a bëgg mu bakkoog yow te lu mu am nangu na ko bokk ak doomu aadama yi waaye suuf ñoru ko ci zone nord terrain ñoru ko teraangay boppam ñoru ko teraangay dëkk bi moo ko ñor changement dëkk bi moo ko ñor kon looloo tax bi ma toogee ba xool nee naa leen leader yi ñëw sama kër yëpp bëri na waaye men moom mii laa ci copte xamal ni ko dañuy liggéey ci sama sëgi koñ bii bëggoon naa nga ñëw dugal ci sa loxo la tax nag mooy dama doon ko jeex ba xam dinaa jàpp wala du ma jàpp Omar jàpp naa kon dañuy sant yàlla bi mu toogee ba ñëw fekkaat fi sama kilifa di sama mag muy Sadou bu mii mu xam lanteeg moom jox lanteeg moom di liggéey ak moom ndax Sadou bu it ku ko xam ni développement quartier bi donc depuis ci Ablaye Wade ba léegi ne si loolu moo ko ñor te taxawaay boobu la fa taxawee kon bu ñëwee fekk ma fi man bu ma amoon jaaxle sax dootuma jaaxle ndax Sadou bu ma nekkee 100 wet mu nekk 100 wet wax dëgg yàlla sama xel war naa dal waaye xale yaa ngi nii ñoom Ismaïla ñoom Chérif lu ñu ma mës a toppee grand politique la ñu jàppale la ma ni leen politique dootuma ko def ndax li ma ciy def moom saa boo ko defee boo xëyee sa kër ñu rang ko sama papa demoon na ba ni ma ndax yow da ngay def tariyaax wala da ngay jaay yàmbaa ma ne ko wallaay soxla leen fi indi waaye jaay ma yàmbaa def ma tariyaax donc pour wane ni rek politique boo ca duggee sonn nga Omar nag incha allah bu bakkan bi rotul feebar dabu ma incha allah lu ma am zone nord ak ku ma fi jëflanteel ak ku ma fi séqal te it li may wax barke alxuraanu karim laa lay giñal Cheikh Ahmed Tidiane laa lay giñal lu mu amul ëllëg soxla ma ko élection day am sax ay nit taxaw ni ma Mbaye foo bëgg ñu woote fa barke alxuraanu karim ndax lan
la ca biir ka ko macca ko xam ndax la may séq ak doomu aadama yi ci dëkk bi kenn ku ne amoon nga yéene man ma doon maire dëkk bii waaye lijjantiw ma yooyu ba ñuy wax chef de quartier tax kaw it man maa ko teg ñu bëgg ñu def ko chef de quartier te maa xeex ba ñu def ko chef de quartier kon loolu yëpp nag bu la ko yàlla mayee ci cër ci dëkk war ngaa mën a respecter sa bopp naw sa bopp xam fi ngay teg sa bopp sa tànk ba bu ëllëgee kenn du la jam naa ni kon Omar man day ci turu càppong gii ma taxaw tey jëf gii nga ma jëfal tey yëkkati enveloppe bu toll nii indi ko ci sëg yi ñuy collecté te maire fekkuñu fi kenn fekkuñu fi du benn responsable politique ku dul sa jëmm ji laa gis tey nga ñëw yëkkati teraanga ji teg ko ci diggante sama loxo ak Sadibou mi ak sunu mag di Abdou Sow pour ñu yeggale sëg yi loolu nag sedd na sama xol daj na sama xol bi nga may woo ci dëj laa ne damaa jël kàddu jaxal yaa ngi nii ma yor yi ma war a joxe muy famille bee yéen ñi ma yaa ni joxel sunu jaxal waaye bi nga ma woowee dama faa bàyyi loolu bi ma taxee léegi ñu ngi may waat man leen maa ngi ci jumaa ji te xam naa ne génnaguma fii waaye lépp it fen wuy defar bokk moo gën fen wuy yàqu bokk te lii nag man koñ bi développé moo ma gënal ka dee ba pare yàlla na ko yàlla yërëm kon ñëw taxawu lii ba mu sotti ma soog a delluwaat ca loola defe naa ne mooy farata ji Omar ci turu càppong ci turu jàkka ji ci turu dëkk bi jeune jigéen mag ak ndaw jàppal ni ñëpp seen xol sedd nañ ndax koñ bi lu ñuy wax man lañ koy wax loo lu ñuy def man lañ koy def loo xale yi bi ñu dëgmalee lii délégation lañ def ñëw sama kër ma ne leen incha allah bu soobee yàlla yonent bi du ngeen taxaw te dina yegg te defe naa yàlla wallu na ma ca loola kon boo ñëwaatee indi sa participation ànd ak délégation bu toll nii yàlla na nu yàlla may nag beneen bis boo xam ne bii da ngay ñëw jeunes yi toog jigéen ñi toog ñu bokk toog waxtaan nag ci beneen cadre muy cadre lan xool li nga xam ne mooy suqali zone nord may gërëm nag Ismaïla mii di gërëm Ousmane mii di gërëm Chérif di gërëm Matar Male ndax ay xale lañu mënoon nañ maa diir mbagg ndax am nañu seen dépense su kër waaye nag def nañ ma kilifa ba lu ñuy def bala ñoo yëkkati benn paa ñëw ba ci man waxtaan ak man diisoo ak man ma ànd ca ak ñoom dox ca ak moom ba loolu sotti kon maa ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di ñaan ci yàlla yonent bi teewaay bii yàlla na doon teewaay boo xam ne bii dañuy feete ni Omar Badiane da jël na maire zone nord ci barke Seydouna Mouhamed alayhi salaatu wa salaam man nag Omar boo ma xamee wala nga laajte ma wala nga lijjanti sama mbir xam ne du ma ànd ak kuy dellu ginnaaw sama xeex du des sama xeex du tardé man lu may xeex ndam laa cay wut ba may jël ASC ba la ma waxoon rek képp koo xam ni ki am nga tànki yàq boo xëyee soo bur yàq balaa tàkku saa ñu suul la waaye mairie bii dinaa la jàppale ba nga xam ne jàppale naa la ndax li ma doon wër man gis naa ko ndax ku ne jaar na fi ba ci Mamadou Dieng waaye mosuma ànd ak ñoom politique mais dinaa la jàppale ci samay moyens dinaa la jàppale ci samay oto dinaa la jàppale ci sama xam-xam dinaa la jàppale ci sama lépp te sans condition soxlawuma maire soxlawuma vice président soxlawuma lenn xam nga lu ma soxla lu développé koñ bii rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu moom bal na jeune koñ bi am nañu ay doléance yu bari sax yu bari parce que man li may njëkk wax mooy ñun ñi nga xamante ne fii lañ juddoo fii lañ yaroo fii la ñu màggee maire zone nord moom xamuñu ko te du Alaaji Mbay wax na ko sànq du tey depuis ci liggéey jumaa ji ñu bind ko wax ko liggéey cimetière ñu yónnee fa ba tey te moom mooy kilifaay dëkk bi yaakaar naa même su doon benn saaku ciment sax mu def ko ci muy ndamam def nañ fi intervention rajo wax naa ci loolu lancé naa ko un appel te appel boobu wuy wax damaa jàppe nag kon dañoo xeeb man loolu laa jàpp moom damaa jàppe ni moom daf ñoo xeeb waaye nag damaa jàppe ni ku nekk ci dëkk ak sa njaboot fu mu mën a ne doo ko xeeb waaye ñun ñii fii nous sommes laissés en rade dañ ñoo seetaan ndax lu bëri manqué na fi extension yeeg ci courant bi extension bi ci ndox mi yëpp manqué na fi te ñu ngi fi xam nañ ko jooy nañ ko li ñuy wax rek mooy ñun li ñu bëgg mooy suñu ànd ak nit ñu jàpp. Càppong ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax di leen jox seen wàccuwaay ndax sunu teewaay fii moom am na solo trop te rafetlu nañ ko trop ñi nga xamante ni ñëpp ànd nañoo ak président ñëw fii seen xol sedd na kenn amul lu ñuy wax parce que mbégte bi ñu jëlee fii macha allah day yokk rek mais du dellu ginnaaw. dama fi ñëwoon ànd fekk président toog waxtaan ak famille bi ñu waxtaanee ak ñoom ba pare ñoom it ñu joxoon ma seen kàddu mais tamit bi may ñëwee dama ñëwoon jour boo xamante ni ma waroon a ànd ak Astou Seck mais jour boobu Astou dafa fekkoon mu nekkoon Tiwaawan amoon dëj
moo taxoon ma jëloon kàddoom wax mais formation boobu ngeen xamante ni yéen jigéen ñi moom ngeen di wax boole nañ leen ci biir te yéen a ngi ci biir yéen a ngi ci calendrier bi danoo waxoon ne dinañ fi ñëwaat nañu kon ñun lépp loo xamante ni dañ koy wax rek dañ koy jëfee duñu wax mukk di dellu ginnaaw yaa ki ñuy àndal du liggéeyee noonu kon ñun ñi nga xamante ni ñoo nekk ci ginnaawam duñu jëfee noonu man nag soo ba taxoon ma doon wax mais mbir mi yëpp Astou Seck mi moo war a taxaw waxtaan ak yéen moom mi nga xam moo nekk ci formation bi moom moo jiite jigéen ñi ci côté boobu waaye nag maa ngi leen xamal ni man maa waxoon ni maa ngi ñëw dellusiwaat naa maa ngi nii taxaw te calendrier bi tamit yéen a ngi ci biir kon alhamdulilah rabbi alamin ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Mohamed sunu sang bu tedd bi ñu ngi leen di ñaanal nag jàmm ak gudd fan ak wér waaw président nag li mu bëgg ci zone nord bi yàlla na ko sunu borom bi defal ak jigéenam yi mu àndal yëpp yàlla bu seen yaakaar tas ci barke Seydina Mohamed ak sunu góor yi nekk ci ginnaaw ak ñëpp ñu ngi sant ñëpp bàyyiwuñ kenn. waaw mbokk yi Thiappong ginnaaw bi ñu sante suñu borom tabaaraka taala yàlla may ñu teewe ko donc vraiment ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di nuyu si nuyu bi gën a tedd di ko tàmbalee surtout kilifa gi vraiment mu joxal ñu ko ñi nga xam ne teew leen fi ñëpp di nuyu Mbaye Diouf di nuyu Ismaïla bi nga xam ne nekk xale yi ak ñi fi toogal jigéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ku nekk ak santam te wax ni vraiment ngeen nuyu waa dëkk bi ku nekk ngeen doon ko si turam ak santam si nuyoo bi gën a tedd tey jii dañ fee ñëwoon rek parce que ñëpp ay doomu aadama lañu yàlla daf ñu indi si àdduna daf ñu jëlee si àdduna kon moom bu ñu fi nekkee war noo xalaat bis bu ñuy dellu suñu borom moo tax bu fekkee am na ñoo xam ne foofu mooy seen kër ñu woo la si dara defar kon yéen ñi ma si woo yéen laay gërëm. ndax yéen a ma boole si tuyaaba yooyu yéen a ma boole tamit si li nga xam ni moo gën a rafet parce que nit ki booy waajal nit ku dem xam ne da ngay dem da ngay ñaan yàlla fa ngay nekk ñu koy defar kon mu ngeen si boolee vraiment kontaan nañ trop trop trop. fii ne tax aussi sama ñëw ma gën seeki ñi ma soññ ndax yàlla dafa def bi nii door a tàmbali politique dama ñëw seet fi Mbaye Diouf waxtaan ak moom ñu dem kon ne di liggéey bi liggéey bi tàmbalee tamit yàlla def mu woo ma wax ma liggéey bi. man ko alhamdulilah rabbi alamin loolu bàyyi nañ ko xel ñu ñëw fii tamit di waxtaan si ànd ak Sadibou bi nga xam ne ku ko xam-xam Adama Cissé xam les jeunes de l'UJTL ñoom ñoo fi nekkoon ñu ànd fii di waxtaan ak ñoom bi ñëwee ñu waxtaan ak ñoom ñoom aussi ñu yëggale ñu mbébatu bi nga xam ne moom la ma Mbaye Diouf waxoon wax problème mu sëg yi ñu toogati amaat aussi suñ benn militant boo xam ne moom jaxaalu dëkk waaye def naa yaayam fi la dëkk ñu wax Bekaay Ndiaye daal ñëw daal ne président suñu dëkk kat nañuy liggéey sëg yi buñ soññ nga ñu ko taxaw fa donc kon muy soññ boo xam ne ku nekk ñu ko soññ mais ñun ñu nag dimanche ngeen fi nekk xëy na loolu moo gën a yeexal suñu ñëw fi parce que dimanche yëpp yàlla day def tamit mu am ñoo xam ñu nekk si ay xat-xat ba tey jii de notre violence sur nous-mêmes pour mën a teel a ñëw parce que bu ñu toppoon dimanche yi xëy na gën a yéex a ñëw moo tax bu ngeen si boolee moo tax ñu doon ñëw rek di barkeelu te yàlla tax te liggéey moom du àgg mukk tey ba amee ndox nga indi suba nga amaat leneen indi boo indi ñu ànd ko yéen ngeen xam ne ñun boole na leen suñu bopp fii ñi ngeen ñu jàppee kontaan nañ si trop gis nañ ko bu baax a baax a baax parce que jigéen ñi wax na noonu ñoom keroog wax noo kilifa yi wax noo ñëpp jigéen ñi comme ni leen ko tukki soxna si tontoo léegi rek muy ndey bu soobee yàlla yonte bi Adama Cissé ak Sadibou nii leen coordonné ak moom wax ko ban bis leen fi ñëw ak buñ fi ñëwee tamit nan la yëf yi di demee loolu moom du leer la bu soobee yàlla quartier yëpp programme nañu pour def ko te bu soobee yàlla nañ ko def comme ni ñu ko waxee woon bu soobee yàlla Sadibou loolu yaa si des Sadibou waaw donc Sadibou bul may kii Adama mu noyyi coordonné leen jigéen ñëw fi waxtaan ak yéen ba pare bu ko defee ñu xam li ngeen bëgg a def boo boobaa tamit ñu ñaan suñu borom ni mu ko mottalee tey mottali ko ñu def ko si nu mu gën a gaawee. am na loo xam tey du ma ko wax si télé mais bu ñu paree naa ko waxtaan ak yéen si biir néeg di leen ñaanal rek xale yi nga xam ne ñoo am initiative bi yàlla leen yaa def ay mag yu baax a baax a baax ñaan seen waajur yi tamit yàgg fi bu baax a baax ne nit ki boo amee kilifa man dama lay ñemee Ismaïla dégg bi wax léegi waajur mu jiital nekkoon loolu mun laay ñemee nit da ngay am kilifa kon ba kilifa yi itam ñaan leen yàlla yàggal fi bu bëree bëri
lii ngeen tàmbalee dox seen i kilifa bu leen ko kenn dindi am leen i kilifa déglu leen seen i kilifa di leen diggéey ngeen def li ngeen def xalaat bi ngeen am ngeen wax rek ñoom bu leen teg leen ngeen teg bu leen jàpp leen ngeen jàpp loolu laa leen digal jigéen itam di leen sant bu baax a baax a baax gis nañ keroog ba ci leen fi ñëw gis nañ ni ngeen teeroo mais tey comme ni nañu si liggéey bi moo tax waxuñu ko jigéen ñi pour ni mu demee mais bu soobee yàlla buñ fa jógee nañ jàpp date bu gaaw a gaaw saati bu ngeen fexe ñëw si jigéen ñi waxtaani yéen dañ waxoon nag yéen ñu xool nu ko doxalee dox ko ni mu gën a gaawee ñu ngi leen sant di leen gërëm di ñaan yàlla fii nga xam ne fi lañ nekk muy liggéey bi nga xam ne si moom lañ nekk yàlla sottal ko yàlla jàpp lañu si ba mu sotti ba leen yi nga xam bu ngeen ko def parce que wax ngeen ma léegi seen doléance problème foncier li ma leen xamal mooy li ma xamal waa Thiès xëy na sax ni ngeen tax ma dugg sama programme tuuti bis bu ñu yàlla joxee maire bi li ma njëkk a def mooy audit foncier laay def parce que yàlla dafa def 2004 lépp lu fi lotissement Thiès ma ni maa ko def ça bokkoon ba ZAC bi amul lu fi nekk loo xam ne dagguñu kër yi mais ba nu ko dagg dama régler problème bi en 2004 il n'y avait aucun contentieux foncier ku fi amoon kër di xuloo moroom rek la nañ ko yàlla suturaal nañ si kon bu fi jógee nit ñi nu ngi kër nit ñi di ko jaay di saaxee di jël yeneen alal yi loolu ñëpp ku si am metti na sa xel dal dinaa ko leerlu ba mu leer teg ko si yoon fan ko war a tegee si yoon parce que liggéey dëkk bi moo ñu alal dëkk bi kenn nit moomu ko kenn doon na ko waa dëkk bee ko moom loolu moom laa leen di wax du leneen mais bu soobee yàlla bis bu ñu yàlla joxee maire bi naa def audit foncier wax population bi lan moo fa nekk lan war a faj ñu faj ko bu soobee yàlla yente bi yéen xale yi dañoo am fu ngeen tàggate yaram li ma gën a métti Thiès Nord gii ñu nekk ASC yëpp bu ñu football si beneen commune lay nekk du nekk commune nord commune ouest ndem baa commune est est-ce que loolu yor na maanaa est-ce que loolu yor na maanaa mais loolu waruñu ko parce que boo nekkee commune nga nekk commune de plein exercice say doom fu ñu war a foyee dafa def sport dañ ko war a nekk seen biir dëkk mais warut a génn dëkk bi dem feneen loolu sama combat la nekk loolu bu soobee yàlla yente bi waa Thiès Nord bis bu mën def bu ma falee ba ñu fal ci nawetaan fii leen koy fi balee duñ dem beneen commune di ko fa def incha allah na am fu ñu ko fa defee loolu ñu def ko fi ASC tamit am nañ benn politique sportive parce que ñu ngi dégg équipe yi gisuñu fi benn équipe bu mag bu fi nekk ay nawetaan fi nekk ak yéen équipe de daanu demee ne ay renaissance ay mbaaxaan équipe civile yi te ñooñu ay poste ko yor yooyu mënta nekk bu soobee yàlla yente bi su mën joxee maire bi naan ñaan conseil bi ñu jël benn équipe bu mag def ko fii si zone bi maire bi nekk président bu maire bi nekkee président ñu doté ko benn budget bu baax ñu bàyyi ko jeunes yi ngeen organisé wu xool nu ngeen koy kii pour ngeen mën a am performance pour liggéey parce que commune boo fi nekkee lépp lu jóg si réew mi ak lu mën doon da nga war a fexe mu jóge sa commune bu dee lu baax mu jóge fa fu ñuy jogalee ñu jóge fa loolu nañ ko def bu soobee si wàllu sport bi wax leen loolu ASC yi fi nekk tamit nañu xool bonne politique la ñuy am ASC bu mag bi fi def ak yeneen ASC yi ba ñuy jàppalante di leen ko loolu yooyu loolu mën na seen xel dal bu soobee yàlla yente bi nen am foo xam ne dootu leen football nawetaan génn ko leer laa leen di wax te bu soobee yàlla nen fexe mettre en place une équipe ba am performance bu jàppale équipe ndaw yi bu ko defee yëpp nekk benn ñu ànd am ay résultats yu plus probants vraiment ñu ngi leen gërëm di leen sant donc tax ngeen mu dugg loolu sama programme mais incha allah naa leen leeral foncier bi na seen xel dal lii fi nekk di ko wax soreetut élection yi le 22 janvier 23 janvier la 23 janvier la naqat na leen na leen góorgóorlu gañe ko te buñ ko gañee di ngeen fay toog parce que man ni may demee sama conseil municipal très simple quartier bu man doon fii si Thiès Nord di nga am conseil di nga am conseil man noonu laay liggéey mu tëj sama néeg jël samay xarit mais quartier bu nekk na am ko fa toogal ku mat koo xam ne lan fay doxal bu ñu fa jógee nga mën a indi problème quartier bi lan koy ànd ñu ànd faj ko man noonu laay ànd ak nit ñi ànd ko di leen gërëm di leen sant te xool ñaan yàlla mu dajalaat beneen yoon si nu mu gën a gaawee si yeneen condition man fi wax leen ñu leen gërëm di leen sant jërë ngeen jëf merci